ñu jàngaatee ci dundu yonent bi sallallahu alayhi wasallam naka la ñuy def ba société bi booloo nekk benn. waaye nag tey professeur ci maanaam tey damay dem ci beneen côté bi. waaw mooy ku wax cohésion maanaam am na contraire bi su ma jumul mooy dislocation. maanaam loo xamante ni mooy tàqalikoo booloo. moom mooy mot bi cohésion bi waaye contraire bi. mooy safaan bi moom mooy tàqalikoo. te soo xoolee tey maanaam société bi. xëy na mu ngi tàmbalee ci famille ndax famille mooy jur société. te famille ku ne famille di nga tudd papa di nga tudd yaay. di nga tudd doom. di nga tudd nijaay. wala tante frère sœur jarbaat ba ci sët. waaye soo génnee ci famille fi nga jëm moom mooy penc bi te moom mooy société bi. société bi tamit di nga fi fekk ki néew doole di nga fekk ki nga xamante ni xelam dafa manqué. di nga ci fekk koo xamante ni borom xam-xam la. ku mel ni tey yow mu nga représenté borom xam-xam yi. di nga ci fekk koo xamante ni njiit la su ma nee njiit nag njiit bi mun na nekk imam ci jàkka. mun na nekk président de la république. mun na nekk tey directeur de société. ñooñu ñëpp ay njiit lañ. waaye tamit am na it koo xamante ni yàlla may na ko mu nekk borom doole nekk borom alal. waaye am na it ki nga xamante ni yàlla daf ko dénk yoon. muy juge bi maanaam gérer wàllu justice. nga xamante ni li Seydina Ali waxoon rek ni maanaam àdduna ñeenti keno ñoo ko téye. te moom mooy xam-xamu borom xam-xam bi. ndax su dul moom àdduna du leer ci lëndëm la ñuy nekk. waaye tamit ki nga xamante ni moom moo yore justice. moom it faa mu doxal su dëngalee rek. société bi dafay am problème. waaye tamit njiiti tamit faa mu màndu moom it. te doxal yoon waaye tamit ki nga xamante ni. maanaam ci classe bi gën a suufee la bokk mooy ki ñàkk donte ni ñàkk na it. waaye moom ci société bi la bokk mais tey soo xoolee moo xam ni ñuy dundee politique bi maanaam ci waxin àndatuñu. waaw àndatuñu. wala boog ku ci nekk ki jiitu. maanaam ki nga xamante ni mooy opposant bi xëy na mu ngi bëgg ki jiite def tarxiis ba xëy na mu kii. nga gis tamit ñoo xamante ni dañ doon ànd ne dañuy défendre benn cause ñu dem ba ci biir ñu tàqali ko. waaw nga gis it par exemple comme ci famille comme ni ñu daan dundee ñun bu njëkk sunu mag ñi. nga xamante ni papa ak yaay ak doom ñëpp ci biir kër gi même soo demee ba mag ba am soxna sax da koy takk ànd ci kër gi mais léegi ñun lu ñuy njëkk a xalaat mooy suñ demee ba am nu ñuy tàqali ko. suñu waa famille dem beru maanaam yooyu yëpp ci la bokk taalibe beeg sëriñ bi tamit parfois nga gis ci ñun ñu koy waxee benn sëriñ boo xamante ni ci waxin su dee ni taalibe bu am xaalis la maanaam pour mu gis ko day yomb wala borom daraja mais su dee ni xëy na ci ñi nga xamante ni seen mbubu dafa woyof ñoom jot ci sëriñ bi du yomb noonu ba mu jóge après sax maanaam day indi taalibe bi dootul fonk ci sëriñ bi waaw yooyu noonu yëpp ñuy dund suñu société tey loolu lañ bëgg a jàngat ak yow. maanaam lan moo ko waral fan la jógee ba tax société bi àndatuñu. nekkatuñu benn te ñun li ñu war moom mooy àndandoo nekk benn. surtout rawatina ñuy ay jullit. professeur. macha allah Haj Pedar barakallahu ñuy kontaan lool di rafetlu ni nga étalé bunt yëpp paramètres yëpp. ci domaine yëpp ci dimension yëpp ci côté yëpp. parce que séparation teqali ko du sëriñ si rek la. du politiciens yi rek la comme ni nga ko waxee du sportif yi la du ñëpp la. dëgg la ñëpp a ci yam. ñëpp koy dund et depuis toujours nag. bare xam-xam am cër doon wàlliyu egg ci yàlla du tere nga teqali ko kay nit. dëgg la c'est ça le problème. xam naa dafay am loo xam ne dafay paradoxal soo ko waxee peut-être nit ñi duñ ko mën a dégg. parfois moo gën. boo ko waxee nit ñi duñ ko mën a comprendre. dëgg la mais. yàlla dafa mel ni dafa bëgg am ci lu ñu bëgg ñu ànd ci mais xam na ni mënuñoo ànd ci lépp mais ñu ànd sur l'essentiel gis nga teqalikoo yàgg na boo gisee dinaa ci dikk ci loolu boo gisee tey ji jamono ji nit ñi mënatuñoo ànd kër ay frères yu bokk ndey ak baay mënatuñoo bokk génn kër jëkkër ak jabar mënutuñoo dëkk baay ak doom mënutuñoo dëkk ay nit mënutuñoo dëkk foofu laay jël ci biir famille ba pare parce que nous sommes dans une société de malades ay malades rek ñuy dox nit ñi moo bareetul ku wér dëgg la le véritable problème cause bi dëgg-dëgg suñu problème yi mooy ku wér ci nit ñi moo bareetul dëgg la je dis souvent que ni américains yi ñu wax benn sondage dans 80% de la population
américain xaw ma c'est déséquilibré mais man je dis que ni 95% ci population sénégalaise bi. am nañu ay troubles psychiques. dëgg la mentalement ça ne va pas chez eux. dëgg la loolu je le dis je le répète souvent. j'aurais bien aimé nit ñi def ci jàngat seetlu ko ku nekk jàngataat loolu ci sa bopp. ak ci sa ci li la wër. mais ay déséquilibré rek ñooy dox toutes sortes de formes de troubles psychiques moo fi nekk. ñii am schizophrénie. ñii dañoo am trouble de la personnalité toutes sortes de troubles de la personnalité parce que les troubles de la personnalité mooy tax nit ñi di am ay comportements yoo xamante ni si dafay négatif. doo mën a doo mën a nekk ak nit ñi. dëgg la dañuy am ay troubles de la personnalité borderline ay troubles de la personne ay paranoïaque ay troubles de la personnalité de toutes sortes yoo xamante ni si nit ki dootul mën a nekk ak société bi dootul mën a communiquer ak ñoom parce que dafay am ay jikko ay crainte ay peur imaginaire ay incapacité nga associé nga ànd ak ay nit dootoo mën a ànd ak nit ñi da nga am ay incapacité yu bare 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 donc il y a tellement de gens malades c'est ce qui fait que ni nit ñi mënatuñu dëkk muy benn bi ñaareel bi mu am ay causes sociales léeg-léeg mu nekk ci dëkkin bi dëkkin mooy ni ñu dëkkee fi ñu dëkk kër gi ñu dëkk waaw kër gi bu xatee rek du ñu mën a bokk kër gi environnement bi bokk na ci li nga xam ne day tax ay nit du ñu mën a dëkk mooy dëkkuwaay espace bi ñuy partager dafa xat automatiquement dafay créer ay tension parce que nit ki xat bi mu xat fi mu dëkk dafay xatal xolam xatal xelam fi mu dëkk bu xatee sa xol day tëju dëgg la fi nga dëkk bu tëju rek sa xol day tëju da ngay xat ci sa xol da ngay commencer am ay angoisse da ngay stressé dëgg la da ngay dem ba présence yëpp da lay énervé source de son yëpp kii wax fii kii déglu rajo fee kii taal téléem fële yooyu yëpp dafay contribuer dafay énervé waaw day doon cacophonie boo xamante ni daal voilà benn pollution sonore mais en même temps ngeen lorante day yomb parce que da ngeen di jegante mooy dinaa romb sa buntu néeg fële sa kaas mu daanu dëgg la fokk parce que dañoo sësaloo suñu néegi dend di ko xam nga xat couloir bi ñu séq nii véranda bi dafa ndaw donc nga fay teg say bagage teg fa sa gaz ça m'énerve nga teg fa sa banc ça m'énerve ma teg fa sama bool teg fa sama nangam mu énerve la samay doom di fa daw mu énerve la say doom di jaar fii mu xatal ma gis nga donc c'est tellement xale yi di football ci biir kër gi effectivement aspect wu environnement bi c'est hyper important parce que nit dafa war a dund fu am espace gis nga tey jii boo gisee sëy yu bare mëntu la dem ci espace laa lay wax ba léegi waaw mooy waa ji dafa takk jabar te benn néeg la am saa bu ma gisee xale bu ne dama bëgg a takk soxna dama naan fexe ba am néeg ak saal au moins ma ne ko boo ko mënee nekk ma ne ko bu mënee nekk dimbali ma fexeel ba am néeg ak saal bu bokk xam ne am nga chambre ñaari néeg nga xam ne léegi am nga ñaari néeg waaw saal baa ngi fii sa néeg a ngi ne boo nekkee fii sa jabar nekk fii parfois nga et cetera mais benn néeg nga am dëkk ci yàgg sa soxna seeni bool ca la nekk seeni pot seeni kaas seen potu sambur seen boolu reer xale bi liir bi jooy ci biir laytaay yi tasaaroo néeg bi désordonné lépp nga nekk ci biir yow nga toog ci biir néeg bi toog ca lal bi benn lal moo fa nekk néeg kenn mënu ci toog quoi néeg du toogukaay nga toog ci kaw lal bi nii sa liir bi di yuuxu fii kii di laytaay yi tasaaroo fii potu sambur bi jaar côté bële kaas yi daanu fii mbalit mi xam tu te rends compte donc environnement boobu daf lay stressé dëgg la daf lay angoissé da ngay nerveux da ngay commencé di énervé mais soxna ni moom day énervé bu ko defee ñaar ñu nerveux ñooy nekk moo tax da ngay gis waa ji di ngoro benn jigéen ay at ñu am jàmm du ñu am problème takk na ko rek 6 mois rek ëpp xeex bi tàmbali na dëgg la 1 an nag bi nga amee yàlla def joom am nag mu foofu moom la catastrophe yi tàmbalee parce que maintenant lépp ay commencé di am donc dafa bokk ci facteurs yi environnement dëkkin mais beneen bis tekk mooy li nga xamante ni si mooy suñu propre stress kenn ku ci nekk say problème personnel da ngay am tendance bëgg ko wàccee bëgg ko yebbi bëgg ko sotti xam nga ñu am ay trouble de la personnalité waaw bu ñuy énervé woo dañuy bëgg wàcce loolu ci kaw kenn il faut que ñu am benn coupable il faut que mu am quelqu'un boo xam ni mooy dépôt d'ordure bi moom ci moom ngay wax xam nga tey jii boo gisee ñu bëri am ay schizophrénie waaw ay schizophrénie fa toutes sortes de schizophrènes yoo xamante ni si da ngay mer te kenn du la def dara xam nga nit ñi boo seetloo dafa bari waaw léegi bëri na ci réew mi de da ngay jékki-jékki sa xol bi day tàng chaque jour crise la bu koy dikkal crise dëgg la loolu noonu du mer crise la boo xam ne bu ko dikkalee léeg-léeg mu doon soxna si léeg-léeg mu doon baay bi borom kër gi léeg-léeg mu doon keneen bu meree day jékki-jékki rek xol bi tàng bu dee jigéen la
li may wax da ngay gis ngay commencé sumb fóot. waaw commencé di fóot ak benn violence nag. waaw dëgg la génne bool yi di raxas. karang-rang mais da koy def ak violence. waaw ku nekk dégg biir yi. ku nekk dégg biir yi karang-rang tel xale boobu mu dalay saaga. Ablaye damay nangam taan yàlla fa yow. wala mu dóor xale yi te defuñu dara. waaw mooy da leen di saaga di dóor. parce que boobu mi ngi wër fu mu tàkk. dafa bëgg li safara si tàkk ci moom fu mu koy yeb di lay wër. te amagu ko léegi nag yow boo ko rombee ni ko sa musóor gi de nangam mu tàkk sa kaw. mooy déclenché kii bi. déclenché ko mu attaque di la wax day gis day lox. bët yi da koy xulli nii muy wax bët yi day gis da koy xulli day ron. day def benn regard bu dëgër la lay xool. nga gis muy xaw a tremblé. da nga naan mais yow kii qu'est-ce qu'il y a quoi. waaw dañu naan ñun ni ñu koy interpréter toujours mooy ci dafa am rab. waaw. mais fekk du rab trouble la crise la bu la lay wax di la wax yu ñaaw. wax ji nag nu mu gën a ñaawee. moo koy gën a soulagé. moo tax wax yu ñaaw la lay wax. bu waxee wax nag ba di tareet ba léegi génne na énergie négative yépp nag. ci lay soog a calmer après day dem toog fële tëdd. jàpp njàmburam. dëgg la. noppalu parce que day sonn. parce que dëgg la énergie bi mu dégagé dafa bëri. dëgg la. bu noppalu ba ci kanam bu jógee day ñëw waxaat ak yow normal ne la Pédar ana kii bi. mel ni du woon moom. yow bu ko defee da ngay jaaxle léegi automatiquement li ñu koy interpréter mooy kii dafa am rab. dëgg la. bu fekk amul rab mais dafa am ay troubles psychiques yoo xam ne moo nekk ci moom moo koy troublé. dëgg la. yeneen causalité nag mooy problème mu communication. manque de communication bu amatul. dëgg la waaw surtout tamit ci sëy ndax dafa naa ni diggante jëkkër ak jabar moom communication su doxul rek. sëy bi du neex. exactement communication boobu amatul ci diggante jëkkër ak jabar mais amatul ci diggante ay frères. amatul ci diggante yaay ak doom baay ak doom ay frères yu toog ay sœurs waxtaan amatul. dëgg la. dañuy c'est-à-dire information ngay joxe wala nga am benn question posé ko. mais tam professeur ci loolu ma laaj la est-ce que nekkul tamit xëy na maanaam xëy na ñun comme ba ñuy xale nga xam ne ay portable yi amul woon maanaam ngoon gi su ñëpp wàccaan ci ëtt bi lañ daan daje xëy na ñu am moo xam sunu papa la sunu tante sunu maam. daan ñu waxtaanal ak affaire yooyu est-ce que léegi lu nekkul ni portable yi ñoo taxawaay boobu moom moo tax. mais évidemment portable yi kooku c'est évident ñoom wax naa leen fii ni leen. na ngeen dem Google je veux dire YouTube. waaw ngeen xool benn vidéo bu tudd le web a desservi l'humanité de grâce damay ñaan ñëpp dama naan lii daal su ma sañoon. damay forcer nit ñi ñëpp di ko seetaan. le web a desservi l'humanité ñu dem seetaani vidéo boobu. vidéo boobu na ngeen ko seetaan. lu gàtt lu guddul. mais na nga ko seetaan dégluwaat ko de grâce bu ko yàkkamti bu ko dégloo nii. waaw attentivement nga xalaat ci kenn ku nekk li mu wax. waaw ñi nga xam ne ñoo créé les réseaux sociaux ñi ko créé laa wax. ñi ko moom. waaw sos ko defar ko. muy Facebook. te ay TikTok ay Apple ak yu ngeen xamul. ñi ko créé. ñoom ñoo koy ŋàññi. ñoom du ñu yor téléphone. la ci ñu rarement la ñuy wax téléphone ñenn ñi seen i jabar ak seen i doom moom du ñu am téléphone du ñu am écran du ñu seetaan télé du ñu am ordinateur. ñoom ñoo ne wàcc ci leen les réseaux sociaux baaxul. dafay transformer nit ñi une société de zombies nit ñi dañuy nekk ay zombies ñoo xam ne dañuy kayan yi seen humanité dafay disparaître. dañuy déchirer tissu bi nga xam ne ni moo formé société bi. famille. dañ koy xotti da koy teqale réseaux sociaux yi ñoom ñoo ko ñi ko créé laa waxuma benn waaye buy wax fe de ñu ko moom defar ko ñoo wax loolu te ñoom seen i jabar ak seen doom duñ ko seetaan loolu dama bëgg ku nekk na nga ko bàyyi seet nga jàngat ko pour nga xam yow léegi ban xam-xam ban leçon nga ciy tiré ba xam nan nga war a comporter woo ak loolu waxuñu ñu bàyyi ko parce que kenn mënuñu bàyyi téléphone yi mal nécessaire la communiquer voilà mënuñu bàyyi téléphone mais juste rek lu mu mën a doon rek xam ko même yow sa téléphone bi boo ko yor ñu la téléphone bi boo koy déglu daf lay def nangam xamal loolu quoi boo ko xam gi ko xam dina tax tuuti di nga ko réduire dina am lu mu wàññi est-ce que comprendre nga foofoo tax may wax moo tax ma bëgg nit ñi dem xool ko ba bàyyi ko xel ba comprendre ko am na koo xam ne peut-être ci ñi lay seetaan moom mën naa trouver solution boo xam moo tax ñu génn ci moo tax liñ ciy ragal door ci am na koo xam ne xel moom am na ko mën naa ñëw man ma wax ko lii mu dem xool ko dikk ni ma jama kii pour nit ñi duñ ci am problème bii nii la ñuy comporté woo mu nekk dëgg moo tax may bëgg ñëpp xool ko même boo ko deful tamit yow di nga am benn idée boo xam ne di nga ci bàyyi xel di nga ci prêter attention di nga ko sóor mais gëmm ci nelaw ci du ma ko xool du ma ko gis loolu mooy du yëf dof moo tax donc téléphone dafa bokk ci li nga xamante ni si à 80% mën naa ni moom moo contribuer ci tax société famille bi dootuñu waxtaan jëkkër ak jabar comme ni nga ko waxee communauté wuñ frères yi ay sœurs waxtaanuñu da ngay gis sax koo xamante ni si ñun su amee doom li muy njëkk a yittewoo ci jox ko su amee ay 2 ans yooyu mooy tablette bu muy foowee téléphone ba moom su déchargé sax day jooy parce que li koy téye moo fi dul nekk da ngay gis comme ni nga ko waxee jëkkër ak jabar papa toog yaay toog doom toog ni ñu waroon waxtaanee ku nekk a ngi sëgg sa téléphone bien sûr maam ñu ngi fi ci jëmm mais seen
seen i esprit yëpp nekk fi. waaw loolu la parce que xale boobu déjà écran bi muy seetaan boo ko jëloon par étape point par point. fii la ñuy fanaan. dëgg la mais écran bi muy seetaan. yi ñu ko ciy tegal. dafa am jeexit bu muy def ci sa doom. est-ce que. moo tax muy xale bi day màgg mel ni rab. am na tey jii beaucoup d'enfants. yoo xam dañuy am problème mu yeex a wax surtout ñu nekk Europe. seen doom yi dañuy am problème pour wax. dañuy dem ba am âge du ñu wax. du ñu mën a wax parce que duñ communiquer. xale bi écran lañ koy jox muy seetaan. muy seetaan surtout film Mickey yoo xam ne amul wax. xam nga am na film Mickey yoo xam ne amul wax. waaw. am na ci benn bu may gis boo xam benn ours la am ay affaires yu ndaw yu koy topp di ko dàq noonu. waaw. xaw ma nu mu tudd benn film Mickey boo xam ay ours am benn ours la daal. Lemmy and the Wings. Lemmy and the Wings la tudd. waaw. ay affaires yu ndaw yoo koy topp. ñu ko sonal tout le temps. waaw xam film boo amul wax. waaw ay bëmb rek lay def. waaw léegi xale bi koy seetaan yow dafa mel ni air bi nga xam ne mooy créer le langage dans son cerveau. da nga ko bloqué. parce que boobu moom la fixé ci xelam dans son esprit loolu moo ci nekk. moom ci boppam xale bi day ay lay def day gis day réagir comme ours boobu ni muy def noonu lay def noonu lay comporté woo ay mouvement yu mel noonu lay def day brutal day tëb day dal day jékki-jékki def choc mais du wax parce que li muy seetaan noonu ci Mickey boobu moom lay appliqué ba pare daf koy bloqué dafay bloqué langage am ci cerveau am loolu dafay bloqué langage am si nga xam nit ki yow suñu la tëjoon ci benn néeg naan la yow loolu ngay dégg yow sa bopp li nga nekkee mag ba pare da ngay dem ba mujj gi bu yàggee di nga dem ba wax da lay xaw a jafe. da lay jafe dëgg la. parce que damay mel ni damay bloqué sa langage pour que du développé rawatina nag xale boo xam ne waxagul. dëgg la pour te dire que ni impact bi nga xam daf koy am ci nit ñi mais en même temps yi muy seetaan même bu fekkee yuy wax la. dafa ciy nekk yoo xam ne jikko yooyu lay adopté. te dafay def ci moom benn jikkoy rab te yow doo ko yëg. dafay def ci moom ñàkk yërmande te doo ko xam. parce que yi muy gis day gis yu sadik ay ray ay dagg ay jam yooyu lay seetaan ci Mickey yi ay oto bu jaar ci kaw ay tànkam c'est-à-dire day dem ba moom day sadik mais yow doo ci am conscience def lu metti kenn du ko def dara moo tax ma gis benn xale mën na tourner def rakk ji wala def mag ji attaqué ko attaque bu violent xale bu tuutee tuuti ngay jaaxle mais kii lan moo ko dal pour te dire que ni c'est tellement important ñu veiller ci loolu mooy écran yi nga ciy seetaan du yooyu mooy def nit nekk nit bokkut ak nit jàng nitee ak jàng bokkul sa doom mën nga koo dem jàngal ko mu am bac ak mention am nangam te nitewul du nit ay diplôme la am dëgg la mokkal na métier bi ñu ko jàngal da nga ko jàngal français mu jàng français nga jàngal ko mathématique mu jàng mathématique nga jàngal ko informatique mu jàng informatique nekk ingénieur nekk génie civil nekk nangam tout ce que vous voulez mais ca lay am loolu métier bu mu jàng la mais nitee amu ci dara waaw ndax bu njëkk de kuñ daan wax naan kii intellectuel la mooy koo xamante ni jàng na ba pare nite mais ku jàng rek voilà da doon am benn capacité boo xam daf koy permettre dem ouverture d'esprit d'abord te loolu amatul nit ñi génération bi amuñu benn ouverture la majeure partie dëgg la amuñu ouverture amuñu ubbeeku nangoo accepter critique nangoo déglu l'autre li may wax chaque jour nit ñi parfois déglu ki la contre déglu ki la weddi déglu ki la contre ak ki la weddi c'est pas facile waaw dëgg la de te pourtant nit da ko war a mën man boo dikkee weddi ma ni ma jamal li ngay wax dara du ci dëgg man naa la déglu attentivement ak cœur je peux le faire mën naa la déglu ak xol bu tijjeeku déglu attentivement nga wax ma li nga xalaat ma réfléchir ci sincèrement je dis soog ni la man lii laa gis dëgg la déglu ki la contre koo xam ne moom da nga ko nekkul dafa gëmul mais moom da nga ko neexul xam nga kooku tamit day am waaw dëgg la moom yow la bañ quoi kooku moom diggee da lay attaque kooku moo gën a noo yomb déglu kooku sax pettiwul déglu ko parce que moom day ñëw pour wax la wax bu déplacé wax la wax bu ñaaw xas la traité la de n'importe quoi dem yoonam dëgg la yenn saa dama koy gis ci commentaire yi koo xam day dugg rek bind kii day duul rek ngeen baal ma ci wax waaw su ma gisee damay ree ba tas dëgg la waaw kii day nangam rek day wax dafa yooyu donc c'est des gens yoo xam ni ñooñu mën nañ la bañ a perturber mais en tout cas dans la société ci biir famille ci société bi ci quartier yi nit ñi relation boobu communication boobu dafa war a am dëgg la communication boobu nag li koy tax muy am mooy éliminer les téléphones waxu mu ngi ku nekk sànni mais moment yoo xam dañuy teg téléphone yi waa kër gi famille bu ñu dajee teg téléphone yi da leen toog waxtaane seen biir toog di waxtaan quoi lu ngeen waxtaane baax na dëgg la lu ngeen waxtaan leen rek échanger leen rek en tout cas da ngeen di wax dafay dindi ay zone d'ombre gis nga tey ji ñaari nit dañuy xamante nii mën nañoo dëkk ma ak yow nga dëkk ci néeg bi ma dëkk ci néeg bi ñuy romb rek sa sañ nga def ça va neexuma la neexoo ma xool la nii yàlla boo am borom kanam gu diis li ñuy wax borom kanam gu diis mooy am na ñi ñoo xam da nga koy xool rek ñi sa xel mi jox ni kii xam daa ko bon la quoi parce que kanam gi dafa diis fekk ne moo gën ci àddina bi dëgg la léegi nag dama lay gis rek automatiquement dama lay am fu ma la classé la kii moom xam naa ne moom ko soof la juróom de ça va mais benn bis rek par hasard ñu bokk toog waxtaan
ñu waxtaan noonu ci biir waxtaan bi ci li ñu dem ba si yàgg rek nga tekkeeku nag rek nga gis ni ba après dañuy commencé changer. saa waay ni nga def gis naa la gis yow de bëgg nga automatiquement nga bëgg ma. parce que tout simplement dañu communiquer. dëgg la donc yi ñu doon ragal yëpp ñaaw tey nekkoon sama xel yëpp soupçon yi ñu amoon doute yi ñu amoon yëpp day supprimer wu automatiquement. moo tax communication. dafay dindi yooyu. dëgg la moo tax c'est important mais communication bu mu nekk ay critiquante na nekk waxtaan. am ñoo xam ne mënuñu waxtaan. xamuñu lan mooy communiquer. communiquer mooy lan pour ñoom. mooy ñëw jàmbat ak critique. dëgg la jàmbat ak critique du waxtaan. dëgg la na ñëw ni sa jabar wala sa jëkkër wala sa nangam sa frère kaay ñu waxtaan. danga bëgg ñu waxtaan yow lu tax nga del ko xam nga lii nga def c'est pas normal démb nag yow loolu critique la ñëw dal ci kawam wala jàmbat la non da ngeen di waxtaan da ngay toog ni ko man damaa bëggoon ñu échanger parce que man dama gisee nii te dama gisee ni yow nii nga doxalee te comprendre ma ne peut-être est-ce que nekkul ñu échanger ci nga wax ma pourquoi nii parce que man jàpp ma ni noonu moo gën loolu mooy waxtaan. waaw te pourtant sax dogguma la professeur ci alxuraan. yàlla ba muy wax ci maanaam balaa ngaa wax waxu fase. maanaam ci état yi mu teg. maanaam ci communication la njëkkee. wallaati taxaafuuna nushuzahunna fa'izuhunna moo ci jiitu mooy. tey gis nga ni kat sa nekki nag sa soxna. maanaam ci kër gi am na ay ñëgg-ñëgg. yàlla nee na balaa ngaa def dara. waxtaanal ak moom ba pare. exactement waaw pour dëggal li nga wax. mais mu soxna nga ne ko mais man yow dama gis ni ñi ngay comporté woo rek. te nii ngay doxale te lii. dama gis ni du yoon te baaxul te du yoon wala du lu baax. parce que boo koy def da nga koy wax li tax. xam nga bàyyi lii baaxul. yam ca. moo tax nit day tere xale du baax. parce que waxuloo ko lu tax. dëgg la. bàyyi lii baaxul rek moom day jàpp ne da nga koy tere noonu rek. du jàpp ni li nga koy tere dafa baaxul day jàpp ne yow yaa ko bëgg a tere rek. dëgg la xale bi loolu lay jàpp. dëgg la da nga koy expliquer lu tax nga ni baaxul. bàyyi lii baaxul parce que nangam boo koy def bu yàggee lii lay jur lii lay indi. dëgg la mu ne moo tax ma bëgg nga baax ko. dëgg la da koy comprendre donc sa soxna bu ngeen toogee waxtaan da ngeen di waxtaan. da ko man dama gis ngay doxalee nii. di comporté woon nii. di jëfee nii. te loolu boo ci continuer bu yàggee dafay jur lii. te mën na indi lii. mën na tax sama yaay jàpp ni yow nangam. mën naa tax sama sœur bi gis ni yow nangam. mën naa tax sama dëkkandoo bi jàppee lii te bu ma ko gis day mel ni lii la. mu comprendre li muy def. kon da koy comprendre. waaw oui c'est vrai. dëgg la. nga ne ko moo tax ma xalaat ni lii booroo ko def yow pourquoi lan moo tax nga di ko def yow léegi laaj ko moom lu mu ci gis ba tax mu def ko moom moo expliqué la wax nga dëgg de man de li tax ma def ko boo gisee ma di ko def parce que man dama jàpp ni nangam yow tamit nga gis ni mais c'est vrai mën nga gis ni tamit quelque part li mu wax c'est vrai nga ne ko non wax nga dëgg c'est vrai waaye nag dañ ko bàyyi parce que tamit lii doon nga di dem ba trouver point bi gis ni effectivement yaa ngi koy def moom li mu ci lu baax la ci xalaat jàpp ni lu baax la fekk mu ngi lor fekk am na ci lu loraange mais am na ci lu positif dëgg la léegi mën ngeen a xool nu ngeen koy modifier ba léegi la ca négatif dootu ci nekk lu positif rek lay am wala ngeen bàyyi ko même bu ngeen ko bàyyiwul mën ngeen ko modifier wala ngeen bàyyi ko définitivement moo tax communication boobu c'est hyper important communication boobu ni mu amee nag ci diggante jëkkër ak jabar noonu lay amee ci ay frère noonu lay amee ci baay ak doom noonu lay amee mu nekk waxtaan boo xam ni waxtaan bu ubbeeku la mais ñëw di défendre benn idée déjà rek waxtaan dootul am débat mënutul am da nga ñëw pour défendre benn idée wala défendre sa jabar waaw li mu def man xam naa ko yéen a ko kii nangam am ko noonu lay comporté woo dëgg la dafa ñëw idée wu défendre jabaram waaw wala kii moom dafa ñëw pour ak idée wu attaquer sa jabar sa jabar dafa réew dafa xamadi dafa yabaate mais on se comprend pas bu ko defee foofu déggoo bi foofu ma sa mën a am ba àddunay tukki dëgg la ni mu waree ci diggante famille boobu noonu la waree ci diggante kilifa yi diggante sëriñ ak taalibe diggante taalibe ak mbokk taalibeem diggante sëriñ ak mbokk sëriñam te ñuy bàyyi xel information yu négatif yi nga xamante ni si nit mi ngi la koy indil ci sa mbokk surtout moo xam sa mbokku taalibe moo xam sa taalibe bu ko waxal sëriñam wala sëriñ bu ko wax ci taalibe bi wala parce que nit bu lay waxee information rek ñaar mooy taxaw nit bu dikkee rek ni la peedar de nangam bu dee nit ñu wax ma ko man ñaar wala ñett dina taxaw ci man déjà mooy sama intérêt ci li ma wax benn mën naa ci kàlla est-ce que li nga ma wax nii li nga ma wax ci peedar man kat ma écrasé ko dama ci am intérêt gis nga même yow li muy wax moom bu dul dëggit man j'ai intérêt à ce que yow mu ñu écrasé la parce que dama ci am intérêt ñu yàq gi mu yàq sa der man dama ci gis sama intérêt moo tax dama ciy sawar donc je cherche même pas à comprendre beneen bis des mën naa ci gis ni sama bakkan waaw sama bëgg-bëgg feeñ na ci biir parce que li ma bëgg mooy nangam kon yow ñu gàkkal la tilimal la daf may arrangé dëgg la yooyu yëpp dafay am dëgg la mën na nekk ni tamit par exemple tey jii sa bu tilimal gi mu lay tilimal yàq gi mu lay yàq dafa am lu ma ciy gagné man dafa am lu ma ciy am dafa am lu may apporté dëgg la bu ko defee yooyu yëpp dafay contribuer ba tax ma sawar ci tilim gi muy yàq sa der ma nangu ko déglu dëgg la alors que il faut que nit ki xeex ak boppam ci yooyu dëgg la
Pedre mii neexuma arrangé wu ma daf ma bloqué ci benn point. moo tax sama mbir doxul wala moo tax nangam. mais bu nit dikkee ci moom wax ma naa teg yooyu yëpp quoi jël sama diggante ak sama borom. dëgg la ni man de moom neexuma bëgguma ko. sequma ak moom dara. waaye nag lii moom jàpp ma ni noonu la demee daal et puis c'est pas important. dëgg la parfois am na yoo xam ne sax da nga ni c'est pas important. dëgg la waaw moom day def lii dafa def laa ba ne ko mais c'est pas important c'est pas grave où est le problème. am na yoo xam ne mën nga ko tolérer. dëgg la donc il faut que nit ñi gën a am plus de tolérance. mais tolérance boobu li la koy may li tax nga mën a tolérer mooy philosophie bi nga am. ni ngay xalaate mooy tax nga mën a tolérer. dëgg la yu bare parce que bu nit ki yow wax la dara ci nit ki rek diwle dafa la saaga. waaw mais ça dépend ci ni ngay xalaate. et puis d'accord mais saaga ma est-ce que nekkul li ma saaga dëgg la daf ñu ko war a saaga. waaw d'abord commencé xalaat balaa ngaa xalaat saagam nga xalaat man lan laa ko war a def ba mu mere ma ba may saaga. mais bien sûr. waaw mais est-ce que nekkul dafa la war a saaga sax yow. est-ce que nekkul man ni ma comporté woo dañ ma war a saaga. dëgg la il se peut que ni ma comporté woo je mérite ça. mais xam nga nit du nangu loolu. dëgg la dama day jàpp toujours ni man li ma def rek dëgg la lu ma wax rek loolu moo baax. li ma def rek mooy li ma war a def. mais c'est pas vrai. dëgg la mën ngaa def loo xam ne tu es convaincu li nga def lu baax la fekk baaxul. ak koo mën a doon nag. dëgg la mën ngaa doon kilifa gu mag mën ngaa doon sëriñ mën ngaa doon ministre mën ngaa doon milliardaire mën ngaa doon directeur d'usine. mais nekkul ni nga doxee baax na. moo tax nit soxla ouverture. mais nit ku nekk nag li am solo. nit ki nekk bi muy dem ci moom bi muy def loolu mën na nekk ni yow tu es convaincu lu baax nga ci jublu. waaw nekkul li ko war a def ci jublu lu bon de. moom lu baax la ci jublu dafa jàpp ni lii mooy li gën lii mooy liy defar. dëgg la nit ki dina agir ak intention boobu mais fekk ni li muy def erreur la. dëgg la parce que nit mënul xam lépp. moo tax yàlla bëgg nit ci di waxtaan. moo tax mu sant waxtu yonent bi ni ko waxtaanal. ak say ñoñ. déyanteel ak ñoom. échangeanteel ak ñoom. rasulullah sallallahu alayhi wa sallam warul soxla waxtaan. sallallahu alayhi wa sallam. ku Jibril di dikk yàlla lay wax. ngay def kay warul soxla waxtaan. dëgg la mais pourquoi yàlla ni ko del waxtaan ak nit ñi. dëgg la parce que am na ay détails yoo xam ne c'est important non seulement di nga jox ñooñu importance. dëgg la dinañ gis ni yow bokk nañ ci yow dina tax ñoom ñu gën la wekk. dëgg la te ji sëriñ bi toog woo ay taalibeem ni leen dama bëgg ñu waxtaan man kat dama xalaat léegi lu ngeen ci gis mais taalibe yi wax ko seen xalaat. moom dana am lu mu ci jariñoo. waaye taalibe yi dinañ gën a fonk seen sëriñ boobu. waaw dina xam ne nawloo na leen. nawloo nañu kii kat jox nañu cër. dëgg la xam nga nekku ne dañ lay dicter li ngay def. mais dañ lay jox seen xalaat xam nga nit ñi dañuy jaawatle parfois. jox la ordre ak jox la xalaat. nit da nga koy jox sa xalaat doo ko jox ordre. dëgg la kilifa doo ko jox ordre ni ko lii ngay def da nga koy jox sa gis-gis. da nga naan ko man kat. dama jàpp ni. nii nga def nii du noonu nga war a def. damaa jàpp ni sama gis-gisu bopp li ma jox mooy léegi nga war a def. ba pare nag démontrer lu tax nga wax loolu yow. boo ko mënul noppil parce que amuloo ko. dëgg la boo mënul démontrer li tax nga ne ko lii nga war a def. mooy sa argument dëgg sa argument wérul. foog nga mën a démontrer pourquoi nga ne ko lii nga war a def. donc boo dikkee ci kilifa nga ne ko dama jàpp ni da nga war a def lii. li tax ma jàpp ni loolu nga war a def mooy parce que lii laa ci gis wax ko li nga ci gis parce que lii lay jariñ lii mooy jeexit bi lii mooy njariñ lii mooy danger yi. bu la dégloo ba pare ni la waa baax na. moom moo xam lu muy def yow dem nga wàccoo nga ak moom. keneen dikk jox ko busam mu dajale xalaat yëpp moom nag wéet ci néegam xalaat décidé. daal di segg décision bi mu jël. bu fekkee di ko wuuteeg yow bi nga jàppoon. yow jàppal ca boobu mel ni sa xalaat la yow. loolu mooy gor. dëgg la suy ànd ak nit. dëgg la loolu mooy ànd bu sincère. dëgg la waaye sama xalaat comme joxe naa ko jëluñu ko rek gedd naa loolu moo bari ci nit ñi. waaw loolu moo bari ci nit ñi. dëgg la sama xalaat idée bi nga leen joxe dañoo war a def lii gars yi laaj rek nga mer. dëgg la ba ci sax parti comme li nga doon sànq ci politique yi di nga gis ci benn parti boo xamante ni loolooy andi kii éparpillement bi ci. mais ñu bokk parti bien sûr xam nga depuis toujours. àddina bi dafa mas a juddu ci tasaaro dama la wax ni la. ci commencement bi man la dafa mel ni yàlla sax dafa xaw a bëgg loolu. dëgg la waaw. dafa mel ni yàlla sax dafa ko xaw a bëgg. dëgg la waaye am na ci lu mu bëgg ñu ànd. kii li may wax nag nit ki da koy dégloo xel. yàlla amul intérêt ci ñëpp ànd ci benn mbir. dëgg la yàlla amu ci intérêt. waaye borom xel laay waxal de. waaw xam nga yàlla dafay santaan ni ànd leen booloo leen. waaw mais xam na ne du nekk. dëgg la moom yàlla xam na ko. mais dafa am lu mu bëgg ñu booloo ci. mais ñu doon benn mbir amul fi ngeen àddina bi yëpp du kon benn entité. waaw maanaam àddina bépp bu ñu àndoon jullit yëpp nekk benn tijaan. bu yàggee léegi lislaam fay. day mujj fayit parce que amul wujj. lépp loo gis doomu aadama moo bindoo noonu. ci wujjee ci lay dundale li mu yor. dëgg la ci wujje rek. su nga bu ngeen yoroon fi benn affaire. amu leen wujj rek ngeen di commencé xaw a nelaw mais bu amee bis ñu di leen contrecarré nga gis gars yi jógaat commencé di liggéeyaat di yëngu. dëgg la di def parce que wujje googu moo leen di animé. mais barki démb maa ngi koy waxtaan ci alkawni bi rasulullah sallallahu alayhi wasallam bi mu génnee. sallallahu alayhi wa sallam. mais ñi ko wër xoolal ñi ko wër ñooñu naka lañ mën a amee ay wuute
naka lañ mën a nekkee ñoo xam waxuma ñoom directement quoi. waaw waxuma ne par exemple Omar ak Ousmane ak Ali ak dañoo am problème ñoom waaw ñëpp directement. dëgg la mais li ñu entité yi ñu jiite. am nañ problème. finalement ñu isolé leen kenn ku nekk dañ lay isolé. parce que Aboubacar bi mu yow Omar ñëw. ay jullit a ko rey. dëgg la wala boog ay soi-disant jullit. maa ngi koy wax barki démb. ñu li tax ñu rey ko du yi ñu wax. mais benn jaam la boo xamante ni si sangam Omar daf ko doon fayloo ay impôts yu metti mu mer dem ni ko demal nga rey ko mais loolu loolu. Pirouz boobu xaw ma Pirouz xaw ma Fayrouz. Nahavandi. noonu la tudd Fayrouz wala Pirouz Nahavandi ñeen dañ koy wax Pirouz ñi di wax Fayrouz Nahavandi. benn balq la woon. ci persan yu jëkkee balq mooy actuellement l'Afghanistan. maanaam afghan la waa ji ko rey kere Omar afghan la. moom moo tudd Pirouz Nahavandi. léegi nag waa jooju dañuy ab esclave la boo xam ne mu ñëw rey ko loolu la ko reyee de jeex na du c'est pas vrai am na lu bare bare lu laxas ci ginnaaw ay manipulateurs ay nit intérêt ay nangam. Omar bi mu fa jógee moo nommé woon xam nga moo faloon Amr ibn al-As. waaw mu nekk gouverneur Égypte. mais bi Ousmane yooyu da ko destitué. waaw sama ñu changé. te égyptiens yi dañu bëggoon Amr. ñu accusé Ousmane ak ñu bare sax ñu mu wàccee fal ñeneen. Ousmane dafay jël njabootu boppam famille am la fal ñoo jox nguur gi. ñu séddoo alalu bayti maal yi ñoo ko yor nangam. dëgg la mais ñoom ñooñu kenn ku ci nekk pourtant dafa am idée bu mu gis ni lii moo baax. dëgg la mais ñeneen ñi seet nu leen neex lañ koy interpréter. mu nekk différence. ñu rey Ousmane. Ali ñëw. toog ñu ne ko waaw da ngaa seetaan nangoo jàppale meurtrier ñi nga xam ne ñoo rey Ousmane. Aïcha opposé ko. waaw taxaw ñu jaamaat loo ñoom ñaar xeex. xool ñaar ñii di xeex. waaw ci maarakatul jamal. waaw ci maarakatul jamal. waaw Aïcha. ak Ali ñoom ñaar ñu jàkkaarloo war a xeex. imagine toi loolu. dëgg la lan moo war a mën a créer loolu te pourtant ñoom ñëpp dégg nañ yonent bi wax ne ay jullit du ñu xeex seen biir. innamal mu'minuuna ixwatun faslihu bayna axawaykum. waay bu leen xeexoo bu leen fitne bi bis bu jógee. ñi neutre ci yéen ñooy ñi nga xamante ne ñooy ñu baax bu leen ci dugg ci xeex boobu bu jullit dinañ mës a xeex ci seen biir. dëgg la mais pourtant terewul forcément dem parce que lu tax mooy Ali dafa am idée nii soxna siy jóg di dem ni day jéem a jàpp ji les coupables te xamuñu coupable yi ñan la vraiment amuñu ay preuve day yee fitna boo xam ne ab xeex lay jur ci biir islam bu dul jeex. mu jóg ne day jéem a arrêté ji loolu. dem ni naa dem koc ndaw si ñu waxtaan négocier ak moom fexe ba convaincre mu ñibbisiwaat. bi mu demee am ñuy yàq jógee fële ci lépp songu ñu leen attaqué leen xeex ñooñu def nañ dañ leen di xeex ñoom bi ñuy song waa Ali ñu xeex reyante. mu am plus de 1000 morts. Ali daf ci am ay remords après daf ko metti. dëgg la junni jullit yu ñu massacré comme ça. dëgg la entre musulmans te moom moo ko Aïcha bu leen neexee ñoom ñaar ñooy les coupables. mais objectif bi c'était pas pour ça pour moom bañ xeex jullit yi xeex la seen biir. faf def loo xam ne da koy yokk. mu pare ci loolu mu ne Muawiya na allié Muawiya ni ko mukk de tant que jàppoo criminel yi. waaw mu xeex ak Muawiya ñu négocier ak moom mu massacré ci lu bëree bare dem ba di leen bëgg a gagné Muawiya gis ni kii daf ñu nar a gagné ñu négocier ak moom Alioune kenn xamul lañ d'accord ci seen accord boobu Alioune génn rek bàyyi xeex bi dem xam naa dafa dem ba gis ni su ma continuer lii. damay jur rek ay yàqu-yàqu. léegi am ci biir groupe am moom ñu gedd génn ni ko pourquoi ngay d'accord arbitrage humain bii dañoo waroon bàyyi yàlla attel boppam ñu xeex ba ko gagné ñooñu mer génn gedd wëlbati ko ñoom taxaw di xeex Ali wëlbati ko xeexaat ak ñooñu nga xam ne ay soldats am ñu doon xeexal massacré leen ba ñu jeex. tu te rends compte métit bi Alioune di démarrer métitu xol bi muy am. mooy maa ngi def loo xam ni je suis obligé de le faire. j'ai pas le choix. te bëgguma ko. dëgg la. non maanaam loolu moo tax mu difficile. moo tax àdduna du yàgg ba nga dama wax benn waay mu ne ma loolu waroo ko woon wax waay ma ne ko loolu laay wax de. ma ne ko ànd du mës a am mukk ba àdduna tukki jullit duñu mës a ànd jamais. dëgg la du mës a am. parce que base yi nekk moo tax loolu muntu la am te ñiy liggéey pour loolu du am ñi ngi liggéey éternellement du ñu arrêté mukk dañu continuer di liggéey pour que loolu du am jamais de la vie. dëgg la donc loolu benn partie la boo xamante ni si pour nit ñi ànd lu jafe la. mais nañ ànd sur l'essentiel quand même. mooy que nañu bokk ni xam ne réew mi suñu mel ni réew la ñoo ko bokk. dëgg la bu kenn même ki nga contre bu mu teree ngay waxal réew mi lu baax. dëgg la même ki nga faral. bu mu teree boo gisee lu bon nga ni lii du dëgg. loolu bu ko nit ñi mënoon rek loolu rek la wax ni waxuñu ànd. waaw nañ contrante mais kenn fexeel ba même ki nga contre bu defee lu baax neel baax na. dëgg la waaw. ki nga àndal bu defee dul dëgg neel lii mu def du dëgg loolu mooy liberté. dëgg la loolu mooy moom sa bopp nag. loolu mooy dese sam xel quand même. dëgg la mooy yow mi kat yow tu es libre tu es un homme libre doo jaamu kenn doo esclave kenn. de li nga gis ni mooy dëgg moom ngay wax. dëgg la donc loolu c'est le moindre des choses mais quant à ànd gi
ñëpp foofu loolu mënul nekk. donc loolu il faut que nit ñi def ci benn effort. dëgg la mooy li nga xamante ni si mooy personnellement individuellement. dañuy mbooloo mënoo tax mbooloo mi ne ànd la ñu ànd mënul nekk. dëgg la mais kenn ku nekk mën na cultiver ci boppam loo xam ni ki ma àndul it danañ déggoo. ànduñu mais dinañ am lu ñu point bu ñu bokk bu ñu mën a waxtaan. c'est ce qui compte c'est ce qui est important. dëgg la wax te itam pour dëggal li nga wax xam nga yonent bi sax waxoon na ci xadis ne xeetam dinañu tàqalikoo ci ay kuréel. yoo xam ne su ma juumul 73 kuréel yoo xamante ni xeet bi dina ko am waaw. te it lii sunu kilifa alxaaji Mansour Sy Djamil ñu ngi koy nuyu di ko ziyaara sunu waajur dafa am lu ma mës a dégg mu wax mu ne nous avons le droit d'être différents mais le devoir d'être ensemble waaw muy wax joo xam ni dafay dëggal yow li ngay wax effectivement waaw mais le devoir d'être ensemble c'est un devoir ñu nekk ensemble mooy benn intérêt bi la ñoo ko bokk tey jii boo ñëwee yàq réew mi sëriñ parce que contre naa la ba tax ma yàq réew mi mais du yow yaa ko yëg maag yow koy bokk yëg dëgg la mais nit dina egg foo xam ne ci feebar jaral na ko dana gis sax njëriñam feebar la dina egg ci feebar foo xam ne jaral na ko dana gis njëriñam mu yàqu ko dëgg la te loolu yëpp li koy waral nag cause stress yi muy jur ci nit ñi stress bu bari bi muy jur ci nit ñi mooy tax ba lu bari ci nit ñi dañuy dem ba jikko yu nekk da leen dugg maanaam feebar yi nit ñi di am feebaru xel yi ñuy am feebaru jikko yi ñuy am feebaru xel yi ak feebaru jikko stress bokk na à 80% ci li koy causé lu garaaw la moo tax yonent bi da ko daan muslu yonent bi da daan muslu ci stress allahumma inni na'uuzu bika min al-hammi wal hazan waaw donc yàlla nga musal ci stress ak njàqare parce que stress la waaye tamit yàlla nag ma musal ci nay yàlla nag ma musal ci perte wala échec daf ci daan muslu échec wala tële bo donc mu nekk yoo xamante ni si nit ki daf ko war a éviter essayer de faire en sorte que mais li may bëgg a wax rek toujours rek tout est question de philosophie tout est question de perception dëgg la nit lépp lu mën a doon rek ci ni ngay xalaate mooy tax du la diis li lay stressé li ngay xalaate mooy tax du la stressé li lay metti li ngay xalaate mooy tax du la metti donc société bi pour ñu mën a ànd il faudra que ay combat yu bëri la bu jëlee aspect social bi li muy lay mi ngi ci aspect bi ci des bi gën a yaatu mental bi nga waxoon national politique économique religieux en tout cas culturel yooyu yëpp it défaut yi nit ñi rek moo fay feeñ sikku nit ñi rek moo fay feeñ calculer ay intérêt personnel diw neexuma diw arrangé wu ma diw du sama intérêt ba damay yàkkamti bu nit waxee ci moom damay sawar ci loolu dëgg la bu nit waxee ci moom damay sawar ci loolu loolu bu ko defee dafay créer ay division dafay créer ay teqalikoo ay woroo ay séparation suñu biir léeg-léeg nit dafay lal beneen intérêt personnel bu sew ci biir jëfam ak waxam boo xam ne du koy masquer dëgg loolu la sama benn frère doon wax naan maan fen wu ñu kañaan gu ñu lëmas mbaaj ji wala fen wu ñu lëmas dëgg dëgg la waaw doo ko gis parce que dañ ko maquillé waaw mën naa wax ci kaw loo xam ne dëgg la dëgg la mais fen la ëmb dëgg la mën naa wax ci kaw loo xam ne fen la mais dëgg ngi ci biir dëgg la wala ñuy wax dëgg gu ëmb fen wala fen wu muur dëgg dëgg la dëgg gu ëmb fen donc yooyu yëpp nit ki da koy bàyyi xel ba ñu fexe ba jéem a sincère suñu diggante ak suñu bopp en toute sincérité bu ma nit dikkee wax ci nit wala ma gis nit ñi jëm ci lii ma xool dëgg-dëgg ci sama bopp man est-ce que nekkul ni tamit sama intérêt bi moo tax ma ànd fii est-ce que nekkul ni sama intérêt moo tax ma bëgg a ànd ak ñee naan essayer loolu quand même dëgg la essayer loolu lu ñu ko nekk da nga koy essayer ci sa bopp waaw li tax ma contre diw est-ce que nekkul ni daf ma arrangé wul moo tax li tax ma ànd ak diw est-ce que nekkul ni daf ma arrangé moo tax doonte xam naa du dëgg mais daf ma arrangé man personnellement moo tax dëgg la identifier ko même boo koy def tamit yow man wax ko rek xam ko donc loolu c'est aussi c'est très important bu ko defee société bi loolu moo ci nekk à la kulli xaal yooyu dafay am importance nit ñi bàyyi ci xel jéem a travailler à ce sens léegi nag lii tax nit ñi ànd ñi nga xam ne ñoo yor kàddu yi ñi nga xam ne ñoo yor njiit yi ñi nga xam ne ñoo yor kilifa yi yor réew mi yor diine ji yor tarixa yi mën nañ ci contribuer lu bëree bare mën nañ ci jouer lu bëree bare mooy kenn ku nekk sa moroom fa mu féete nga fexe ba dugal ko ci sa bopp maanaam yow mii dib sëriñ diw dib sëriñ nga fexe ba dugal ko ci sa bopp noo xam ne nit ñi koy gis nañ xam ne da ngeen a ànd ñu mën a ànd ak yéen dëgg la comme ni sunu maam Abdou Dabakh daan def ci jamonoom soldat lam dem ba Touba wane ni ay mbokkam ay boppam la fa fekk exactement pour dëggal li nga wax voilà te jii yow boo amoon lenn looy xool naan waa Touba nangam nga gis alaaji am dem fa dëgg la yow da nga naan kon lépp da nga koy raser teg ko ci suuf dëgg la daan ne kon nag jaadu na ma dem fa ma mbokk ak ñoom ñu saafoonte ak ñoom parce que sama sëriñ def na ko jeex na loolu mooy fon bi gën a gaaw moo gën sax wax bi dëgg la donc nit ki kenn ku nekk na nga intégrer l'autre
ci ñi nga bokkulul bunt ci sa bopp ba ñu xam ne yéen a bokk kër gi loolu laa bëgg a waxee ki nga bokkulul bunt waaw na nga ko intégré ci say mbir ba mu xam ba ñëpp gis ni kii kat yéen a bokk kër gi dëgg la waaye bu fekkee da ngay am ñooy tànn am ñooy écarté te dafay bari ci sëriñ si dama yàlla baal am ñooy tànn parce que kii fu mu bokk fuy buntam diw waaw di nga ko boole ci say mbir ñee nag seen bunt fee la nga écarté leen yow yaay diviseur bu mag bi kii teqali nit ñi yow la kii teqali nit ñi kii détaché nit ñi kii tasaari taalibe yi ak sëriñ si xamal ni yow avant kenn yow la yaay numéro 1 yow ngay tijaan may tijaan ngay taalibi cheikh may taalibi cheikh nga gëm Seydi Hadji Malick ma gëm Seydi Hadji Malick nga am buntu feneen ma am buntu feneen ngay kilifa may kilifa mais su ma ñëwee di la woo ci samay mbir nga ciy dikk may dikk ci sa mbir di la ñuy bokk di wax mais nit ñi dinañ xam ne ñoo bokk lenn li ñu ànd dëgg la waaye bu fekkee ne man dama ne yow moom fee nga bokk écarté la ku bokkul ci buntu bi rek du ma ko woo ci samay mbir du ma saafoog moom bu ñëpp xam ko yow yaay diviseur bu mag bi yow yaa teqali nit ñi wallaay mooy parparloo bi waaw parparloo gi yaa ko indi teqalee gu yaa ko indi wuute gi yow yaa ko jural yaa ko liggéey te bu ëllëg bu ko yàlla dee laaj yow dana la ko laaj parce que li ngay def yàlla xam na ko boo foogee ni yàlla xamu it xam na ko booy def parce que kii bokkuñu mbir bokkuñu fuñ jubluwaay bokkuñu ku ñu gëm moo tax nga écarté ko yàlla xam na ko dëgg la te bu ko neexee mu nasaxal la yow wala mu nasaxal say mbir dëgg la loolu nag nit ñi bàyyi xel dëgg la ragal yàlla foofu la nekk dëgg la mooy li nëbbu ci yow te nit mënu koo xam nga sóor ci yàlla ci sa jëf li nëbbu ci yow te nit mënu koo xam nga sóor ci yàlla ci say jëf diw mais neexuma bokkuñu bunt waaye su ma ko wanee ginnaaw du ma ko woo invité ci samay mbir dafay mel ni man damay créer division te gis naa ni li tax sax bugguma ko woo loolu laa ci bëgg loolu moo nekk ci sa biir xol waaw mooy sa yéene moom nga yéene mais dama koy masqué du ma ci wax dara daal ni non man damay maandu ci nit parce que nit moom boo kiiwul man damay maandu ci nit organisation sama yëf wax naa ko ñëwul wax naa ko par téléphone alors qu'au fond loolu gën a sama gàmmu gi de altine la xam naa ni incha allah waaw façon boobu xam naa ni su ma ko waxee façon boobu bu ñëw xam naa ko waaw te yow loolu nga ci bëgg loolu laa ci bëgg pour wan ni ko man pour ma ëllëg ma am lay pour wan yàlla ni ko yàlla man kat wax naa ko moo nanguwut a ñëw gis nga maanaam yàlla nga bëgg a teg dil yàlla nga bëgg a piéger yàlla nga bëgg a wër ndomba dëgg la mel ni nag li foog ni nag li nga nas ci sa ginnaaw xol bi noonu xam ko yàlla moom yëgu ko quoi yàlla moom dalay xool nii rek li nga def rek la xam yàlla di ko woo naa ko wax naa ko sama gàmmu gi may ñëw yow xam nga ni boo ko waxee nii du ñëw wala nga yabal diw ni ko woowal ma diw ni ko gàmmu gi samedi la néeg ba gàmmu gi dee sa nga ne ko woo ko nee ko sa gàmmu gi samedi la mu ne sëñ bi de moom moo waxoon naa la wax ni la gàmmam gi samedi la mun la waaw jërëjëf yàlla ci yàlla def tawféex nga raccroché mu raccroché fan la na mu fay demee bëggoo mu ñëw dëgg la léegi yow li nga ci jublu mooy wan nit ñi ëllëg nga am lay nit mi ne sama gàmmu gi wax naa ko waaw loolu nga ci bëgg ñëwul waaw wan yàlla tamit ni yàlla gis nga ko man de def naa ak mbokk woo naa ko wax ko sama gàmmu gi waaye moo bëggut a ñëw dëgg la nga jàpp ni loolu nga def yàlla xamu ko tu te trompes toi-même dëgg la loolu mooy naafeq pire yàlla xam na ko il faut être honnête et sincère bugguma mu ñëw sama gàmmu mais naa ko woo mu ñëw ci ngir nit ñi ànd dëgg la waaw nga na mu laaj na nga ko koy waxee noo xam ne day ñëw nga waxee ko xam nga ko am na ñoo xam ne bi nga leen di wax gàmmu gi waxee leen ko noonu parce que da ngaa bëgg ñu ñëw dëgg la xam nga ni nga leen ko waxee dangaa demal sa bopp wala ngaa yëkkat sa téléphone woo ko wax ak moom 30 minutes wala 1 heure de temps ni ko nag gàmmu gi moom ren bëgg naa bu ko wuute fokk nga ñëw ci parce que dama la ci soxla nangam yaa ko waxee noonu pour bëgg mu ñëw mu ñëw dëgg la yooyu na ko nit ñi xam yàlla mënoo ko wër ndomb mënoo ko nax déedéet kenn mënul nax kenn dëgg la ku ne waay def rek sa bopp ko war def donc yooyu tamit bokk na ci yi nga xamante ni si bu nit ñi léeg-léeg di séparé wu li ci war li ci ëpp ci la ko waral kilifa yi ca kaw lay doon seen comportement la seen comportement moo tax nit ñi teqalikoo du ñu ànd ñoom seen comportement moo ko dundal kon daal ñi ci kaw daal suñ jubalee rek njaboot gi leen topp jubal bu sincère bu sincère nga ñàkk maa neex du tere ma woole sama fête parce que sa dikk fa njariñ la dana tax nit ñi ànd loolu rek laa d'accord man waxuma nag ma neex par force dëgg la waxuma par force yow nag ma neex dëgg la mais neexuma d'accord mais su ma la woowee nga ñëw ci sama gàmm dina tax suñuy njaboot ànd dëgg la su ma la ceeb ñàkkee woo nga ñàkk ca dikk dafay yokk ak teqalikoo loolu xam na ko dofuloo dëgg la ku nekk xam na ko donc naa la ci woo ngir yàlla ngir loolu ma woo la woo bu sincère wax ak yow wax bu sincère pour que nga ñëw ni la dama bëgg kur nga ñëw ci parce que gàmmu gi ren dama bëgg daal vraiment dama fa soxla sa présence dëgg la damaa bëggoon sax déplacé wu ñëwal sama bopp ba ci yow mais xat-xat moo ma jàpp ba tax mënu ma ñëw waaye naa la woo téléphone waxtaan ceeg yow bu baax a baax na nga ci ñëw nangam bu ko defee mu dikk bu dikkee nga teg ko fa nga ko war a teg wax ci moom kàddu yu rafet yi nga xam dëgg la nit ñëpp gis ko gis ni yii benn lañu ñu ànd dëgg la
waaye nga isolé ñenn ñi ba pare bëgg naan toog ne yow yaa bëggul ànd. di woote peut-être da nga gis sa intérêt nii da nga jàpp ni sa intérêt dafa nekk ci teqalikoo. waaw te lu ñuy wax diviser. léeg-léeg mieux régner. oui oui. léeg-léeg da gis koo xam ni dafa gis ni moom dafa jàpp ni moom intérêt loolu la gis quoi. nekkul li moo nekk de. waaw loolu la gis loolu la jàpp. intérêt mi ngi nekk ci teqalikoo. soit nga ànd ak man soit doo kenn da ngay bokk ci sama mbooloo wala tu n'existe pas am na ñoo xam noonu la ñuy fonctionner. dëgg la ba ci politique bi sax. oui naan léegi looloo am. da ngay bokk ci sama mbooloo wala ma écraser la. mooy man rek may exister te jàpp ni loolu xel la jàpp ni loolu luy defar la jàpp ni loolu lu lay may mbooloo la lu lay may doole la du la may doole au contraire da ngay nasaxal sa bopp. da ngay nasaxal kër gi nga nekk. da nga koy néewal doole te doo ko yëg. dëgg la parce que ñooñu nga intégré wul yow boo yoroon benn mbooloo. am junniy mbooloo yu taxaw yu bokkut ak yow bokkuñu waaye te ngeen bokk benn pas-pas bi demal nga soutenir leen. waaw moo jaar. bu dee dëgg ci yow bu dee da ngaa bëgg Seydi Hadji Malick. da ngaa gëm tariixa Cheikh da ngaa gëm kër Seydi Hadji Malick bu dee dëgg ci yow. yow boo yoree benn mbooloo sa daayira. am fukki daayira yoo xam ne bokkuñ ci sa daayira yor seen daayira yi bopp. yow demal nga jàppale daayira yooyu ñu am doole. parce que kër Seydi Hadji Malick lañ gëm tariixa Cheikh la ñu gëm. bay ba ñu buñ la faale yow. bay ba nee leen bu leen ma buñ la jàppee sax nit garaawul l'essentiel nañ fa sax. waaye nga di leen xeex parce que bokkuñu ci sa mbooloo nga di leen jéem a écraser. yow doo nit. doo nit kuy jéem a dundal kër gi. yow li ngay dundal sa bopp ngay dundal. loolu mooy réalité loolu mooy réalité donc il faut que yooyu ñu góorgóorlu ci bu baax a baax. kenn ku ci nekk jëm ci gën a xoolaat sa bopp. xoolaat nooy comporté woo ni ngay waxee te yàlla rek tax. ngir jëmmi Seydi Hadji Malick ngir jëmmi tariixa Cheikh. fexee def li tax nga xamante ni si mooy tax ñu ànd xaaj. wallaay dëgg la ah jërëjëf professeur kontaan nañ lool xam naa ni sax waxtu wee ñu dab waaye doyaluñ ci waxtaan bi tey rek pour def récapitulatif bi li ñu jàngal tey ci bokk na ci li nga xamante ni moom moo jur tey dislocation bi ci wàllu société bi mooy bokk na ci comme ni nga ko waxee rek environnement xëy na pour ñi ñuy seetaan ñu fàttali leen. environnement ci biir kër gi la déparé ndax ni nga ko waxee sànq balaa ñu naan société famille moo jiitu ndax famille mooy jur société. waaw ci diggante jëkkër ak jabar ak yooyu maanaam environnement bi daf ciy joué beneen bi it mooy comme ni nga ko waxee communication bi loolu it après doora nag génn ci biti comme ni nga ko waxee ci diggante kilifa ak ñamu njaboote loolu yëpp ñëwal nga ñu ci macha allah yal na yàlla fay yiw waaw yal nañu yàlla may xol yi nekk benn ni ko maam des da baax daan ñaane yàlla tàppe xol yi ñu yëkkateendoo di tegandoo ndax Sénégal ànd ni nga ko waxee rek benn bopp la kenn mën koo xar ñaar kon àndandoo doon benn rek li xalifa bi choisir ci thème bi dafa mel ni maanaam fii dafa nekk jamono yoo xam ne dañ ko yittewoo torop réew mi mooy àndandoo doon benn di yëkkateendoo di tegandoo ndax ñun ànd rek moo ñu jik waaw kon nag yàlla nañ ci yàlla jàppale xam naa dañ lay bàyyi rek nga tàggatoog téléspectateurs yi incha allah ñu joxaat leen dig daje ba beneen yoon. incha allah xaaj ñu ngi lay ziaraat bu baax di la déggewaat di amaat mbégte di ñaanal téléspectateurs yëpp rek di wax sénégalais yëpp ñu waajal bis yi di waajal katmiya ba ca Paal aussi. collectif international des talibés Cheikh officiel. ñu koy def ca Paal ñu ngi koy waajal. ca kër Alxaaji Rawxaan Ngom sunu maam sunu sëriñ. moom njabootam tey ren fa lañ ko fas yéenee defee. na si ñëpp ñëw muy le 9 août. incha allahu mais di nuyu Sénégalais yëpp di wax tamit ñu waajal bu baax gàmmu gi defe naa ne jour J li ci des xanaa matatul 30 kon. waaw. xamatuma ñaar la ci des. ay 32 33. ma ngoog mu ngi noonu kon donc ñu ngi koy waajal bis bu màgg boobu waajal burdu yi. préparé burdu yi dundalaat leer yi ci Sénégal dàq seytaane dindi fi parasite yi. parce que burdu day dindi parasite day dindi énergie négative yi nekk ci jaww ji. dëgg la boo seetloo li ma lay wax guddi burdu. da ngay yëg ni xol yi dañuy neex. wallaay day ubbeeku jaww ji day nooy. wallaay. xol yi day tàttambe day mel ni dafa féex. dafa am benn féex benn oxygène pur booy noyyi. parce que mawlaaya salli wa sallim daiman abadan. googu nga xam ne moom la ñuy balancer ci jaww ji partout. mooy créer ay ondes positifs yoo xam ne xol yi dañuy am paix jaww ji dafay nooy. atmosphère bi day neex. kon donc nañ ko def pour jéem a balayer un peu les parasites les énergies négatives yi nga xam ne ñoo nekk ci jaww ji ci burdu yooyu ci fukki burdu yooyu c'est plus important c'est très important. ñu màggal rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fépp ba nga xam ne seytaane yi nga xam ne moom la ñuy bañ noonu yonent yi bi noonu yonent bi yi nga xam ne yonent bi la ñuy bañ mu dund mënuñ bëgg mu dee nga xam ne boo ko defee ñun la bidaa la bàyyi ko parce que dañuy bañ nga ne allahumma salli loolu la ñuy bañ parce que boo ko defee yonent bi lay dund kuy nit te sa bopp bi tuuti ndox nekk ci war ngaa xam ne yàlla ne leen allahumma salli wax leen ko julli leen ci yonent bi nit toog naan ko allahumma salli nga naan ko bidaa la xamal ni ki lay wax loolu seytaane la wallaay dëgg la dajjal pire la
wallaay kii boo amee tuuti ndox war nga xam ni soxlul ngay dem di seeti benn téere soxlul ngay lijjanti ci lenn yàlla na nga wàccee ci jëmmi rasulullah yonent bi jàmm ja ñaan googu nga dem toog fenn di ko def ñun la bidaa la en tout cas daal ala kulli xaal mi ngi noonu ñu ngi ñuy ñëpp ziar ñëpp maa ngi jégalu bari jërëjëf comme ni nga ko waxee rek seytaane daal ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam juddoo moom moo amoon problème am bañ ko ëmbee rek ci la amee naqar ba onk exactement ba mu juddoo it mu am njàqare ndax xam ni yonent bi rek moom moo mën a échouer mission boobu bi nga xamante ni moom la amoon te mooy jéem a fexe ba nit ñëpp dem safara kon donc ku ñuy màggal juddoom ku toll noonu yow nga ni bidaa la ak wax ci bi def sa énergie pour xeex ko te teewul yaa ngi koy gën a xeex muy gën a jëm kaw nga war a mën a noppalu yow boo ko jëmee suuf musiba la wallaay maanaam énergie bi nga ciy def ci di xeex lan ngay xeex mooy kaay leen ñu dem fàttaliku ki nga xam ni moom la yàlla yónni ci ñun ni ñu kii mooy seen royukaay na ngeen ko roy yàlla moo ñu jox yéen ni kii mooy seen royukaay wallaay na ngeen jële ci moom jikko na ngeen jànge ci moom yàlla ñun ñu toog ñun junni at après lañ soog a ñëw ci yonent boobu yàlla di ñu wax ñu ne waaw kan nañuy def at mu nekk ci jundoom ñu dajee benn barab waxtaane kii nga xam ne moom la ñu yàlla wax ni mooy suñu exemple lii waaw lii yéen tamit ngir yàlla lii xanaa nit même ak kañe sax bi nga xam ne lii farata la wallaay dëgg la lu ñu war a def la wallaay dëgg la mais comment nit bu toog ànd ak sa sago naan non di ko xeex wallaay quand même ala kulli haal salaatan ala fasin fa fiha ahibati wa fiha muna qalbi wa aqsama haribi allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim jërëjëf professeur ñu ngi lay ndokkeel yow it di la ñaanal yàlla di rafetlu taxawaay bi di nuyu di ziara Cheikh Ahmed Tidiane Kébé professeur moom mi nga xam ni moom mooy chef desk religieux di ziaraat ñëpp di nuyuwaat ñëpp waaye di nuyu it sunu waajur di maam Alhaaj Ousmane Diop ak mboolem waa Zawiya maam Cheikh Alhaaj Malick bu Dakar di leen ñaanal yàlla ni nga ko waxee rek gàmmu gi yàlla nañu yàlla may ñu fekkee ko te tal ko te yàlla ñu yàlla bettee xéwal yu rëy yu ñu dépensé ci guddi juddu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam yàlla nañu yàlla may ñu yàgg koo teewe di ñaanal xalifa bi wér gudd fan ñaanal ko ay rakkam incha allah ba jumaa ji ñu ànd ko ubbi ko julli si ak moom ay ati yàlla mën na ko yàlla na ko yàlla def haza wa billahi tawfiq wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu دقوها ما تدري ونفاما صليا يا إلهي وجزيا مولانا عنا محمدنا المختار في الخدم